salaamaaleykum cher internaute yéen ñi ñu topp ci chaîne bii di IYAT TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne tey nag ñu wàcc fii ci xayra di Daaru Marnaan ngir waxtaan ak askan bi ci jafe-jafe ne yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ñoom nag askan bi ñu met ba futu lool di wax ni rek depuis bu yàgg ba léegi amuñu am ndox di wane seen métit ak seen naxar yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel kon nañu leen di bàyyi rek ngeen taataan leen ci kàddu yi askan wi ñu wan leen yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel topp leen ñu fii ci IYAT TV. asalaamaaleykum yéen bokki dëkkandoo yi bokki tali maa ngi di nuyu yéen waa rajo bi ak waa télévision yëpp maa ngi di nuyu seen tur ak seen sant seen liggéey rafet na kontaan nañ ci yéen man Ousmane Sylla tudd maa ngi dëkk fii Daaru Marnaan waaye Magal Touba ba léegi ndox amul ci dëkk bi jigéen ñi sonn nañu doo gi bëgg a dee jënd naa ba ndox ba mu tumaa jël te damay joxe dépasse sama doom di joxe dépasse sama waa dëkk bi joxe dépasse amatuñu lu joxe dépasse ndax ndox nañu dimbale jigéen ñi dimbale askan wi ngir yàlla waa Touba amul ndox Magal Touba ba léegi koñ bu manque ndox amut sajjaat yi ñu ngi bëgg a dee nañ jàppale waa dëkk bi di ko yër ba di ko xéewal la wan yi dañ koo tëj nanga mi faral ci dëkk bi fekkonte ne bii dañ koo tijji dëkk bépp am ndox nañ bàyyi caaxaan yi tey ramal di wax lu dëgg nañ ko ba tey wax dëgg te yàlla tax nañuy wax dëgg nañu di ci dox bi waa askan waa taalibe yi naan Magal Touba ba nëgëni wallahi asim waaw dama lay wax rek man li ma jàpp màggal ba Touba ba nëgëni dara jëru ma fenn damay root biig lu sama kër li xëy sango amu fa ndax dama jënd ndox te li ñuy yëttuli ndox bari te mun ma fa toll jënum ndox nañ bàyyi li tappale yi te yaati dëgg sëñ bi dama dimbali nit ñi yor wàllu ndox mi xam nañ ko buñ bëggee dëkk bi am ndox ji am ndox kat sëñ bi yor maa la bëgg ci dëkk bi forage yi bari nañu ñoo téye ndox mi nañu bàyyi ndox mi nit ñi naan te wagi seen jur gi tappale baaxul nañ bàyyi caaxaan yi wasalaam jaay nañ ñun ay kii ndox lu ne def nañ ko benn ndox lu ne def nañ ko sonn nañ lool suñ bassin sax ñoo ngi toj ndax bassin bu amul man ñeenti weer defu ndox xam nga ne bañ màggalu ko def na nii amul ndox amul dara ci rootaan rek la ñu ngi sonn nañ lool ku ñu dimbali ñu jël waaw sonn nañ lool maa soogaat xayra do waaw bis bu ne ma def lii ma juróom ñeenti weer ba juróomi weer bis bu ne ma duy ndox yóbbaale bis bu ne ma duy ndox yóbbaale sama bassin dara amul toq demul leen ñoo ngi yàmbatu de suñu dimbali ñu jël sonn nañ lool suñ jigéen ñi yaru nañ ba sonn auzu billaahi mina seytaani rajim man la soxna Mbayte Dieng Touba Daaru Marnaan Touba xayra depuis korité ba tey amuñu ndox màggal Touba amuñu ndox tabaski amuñu ndox màggal Touba moom moo rawate ak gàmmu ban fii may ngi waxee yow sunu bidon yaa ngi nii màggal Touba ba tey dañuy root ba fii ñu taxawee yéen dañuy wax dañuy root sunu robinet yi xelleetul sunu wane xelleetul te autorité yi ñi ngi ñuy dégg chaque jour ñi ngi jooytu ndox mi ñi yore ndox mi autorité waa Touba ñi ngi leen koy jooy li ko commencé ci waa Daaru Marnaan kilifa Daaru Marnaan ñi ngi leen koy jooytu li ko commencé ci waa kër sëñ Modou Boussa Dieng waa xayra ñi ngi leen koy jooytu mu nekk kilifa yi waa xayra yi ñi ngi leen di jooytu suñ ñàkkum ndox mii kër ba ne màggal suba la màggal dem naa ndaam 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon ku naan saw moo yoroon affaire ndox Touba bi moo ko resoon danoo wax ba sonn muy tànn biir di jox ña ko neex 8 heures ci suba laa jóge sama kër fii Daaru Marnaan wër naa xayra gépp woo leen ñu dem bindu sappoore amuñu ndox ñu dem ndaam amuñu ndox ku ñuy wax saw moo njool xawma pël la xawma woo nañ ko téléphone wax ak moom ba sonn nanguwu ñoo uti xanaa di tànn biir ba damaa mujj gi feebar ñibbi si sama kër léegi nag ñun ndox rek lañ di jooytu suñ numéro téléphone ndox la ndoo ut ci moom ndox moo nga xamante ne dañ koy tere la suñuy gan ci màggal gi ndox moo nga xamante ne dañ koy teetoo suñuy gan ci màggal gi ndox moo yor lépp moo yor sangu pour koñ bi am ndox wala mu indi ñu ay oto ndox amuñu ndox ba pare sunu wan yi benn xelleetu ci ba pare nag ñi ngi commencé wax ji fi ñu koy commencé mooy fi ñu dëkk rek lañ koy commencé mu nekk Daaru Marnaan kilifay Daaru Marnaan déglu leen rek ak xayra waa ko sëñ Modou Boussa Dieng ñu ngi leen di jooytu sunu ñàkkum ndox mi
sonn nañ ci jigéen ñëpp feebar nan jigéen joo ci gis xeesalatul ba xeesal amatul teen bu baax lu ko waral ñàkk a sangu ba set amatul ndox mun naan joytu nanoo joytu ba sonn sun xale yëpp feebar nanu jigéen ñaa ngi ni ku ci nekk gis nga ko ku ci nekk sa dënn ngi wow kongo ndax root ba sa dënn rëj jeex taag may la wani la tëj ba pare forage bi yaa ngi may dégg forage bi nee nañ dafa yàq forage su Daaru Manaan bi nee nañ dafa yàq te ñi ko jigéen ñi ngay xelile ba pare ñi tamit am appareil yi tamit ci seen kër yi di monter appareil yi tamit ñu ngi xelile machine yi ñi xamante ni ñun ñi am wani buñ xelee tey boo ëllëgee dootuñu xelleeti ñi am robinet yi xelle wunu kenn xelile wut fii buñ fi xelee tey ba ñu xel yàllaa xam te xelile wunu sax par yàlla ñun daal sonn nan ñun waaw wasalaam ñi ngi koy diis nag ñëpp nag bàyyiwunu kenn ñun daal fi mu ne nii ndox rek la ñu bëgg ci xayra gi xayra 1 ba xayra 2 gis nga dañ ni màggal waaye ñun ginnaaw màgg avant màggal ba nëgëni ñun ñoo ngi root ñun waa xayra ñun koor ga ba nëgëni si ñun waa xayra ñun ñu ngi root amuñu am ndox ku war a togg ab añ 10 heures yaa ngi koy taal 11 heures ndax da ngay wërim ndox ba ñëw soog a taal su la waree jox ab dépasse juróomi téeméer ñetti téeméer ngay dépasse ñaar téeméer da nga koy fayee saral bu la indilum ndox mi nag sonn nan lool ku nu ci dimbali la nu bëgg ginnaaw yàlla ak yonent bi xayra amunum ndox façon ndox mu ne la ñu utiliser te xam nga ne ndox dafa gaaw ci feebar nit set dafa laaj ndox nan nu dimbali ci ndox ñun daal bu nu amee ndox ndax boo jaamoo yàlla mu egg ginnaaw yàlla da nga amum ndox mooy lépp nan nu mayum ndox ay waay nan ubbi forage yi baa doole yi sonn nanu waaw baa doole yi sonn nanu baa doole yi li tax ma ni baa doole yi sonn nanu baa doole yee sonn ñi yor xaalis xëcc leen seeni pompe ñu ngi leen di indil ay otoy ndox ñuy utiliser ñun ñi nga xamante ne nii nag amuñu lu ñu xëcc ay pompe amuñu lu ñu jëlee oto ndox ñun ñoo sonn ku ñu dimbali ci ndox mi nag la ñu bëgg ginnaaw yàlla ku ñu dimbali ndox la ñu bëgg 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 jotaay bi daal li ko waral mooy ndox rek nun daal ndox rek la ñu bëgg ndox rek la ñuy jooy ndox rek la ñu bëgg ko nu ci dimbali xale yi sonn nañu mag ñi sonn nañu ndaw ñi sonn nañu man fi mu ne damaa root ba sama loxo bii nga gis ma takk ko day metti ndaxam root ndax ni root mi daal dafa metti rek loolu rek moo nu sonal ndox rek la ñuy jooy ndox dimbali leen nu ci ndox ngir yàlla autorité ñëpp rek ndox rek maa ngi dégg nuyu ñëpp di leen wax ni xale yi sonn nañu en tant man soxna Anta Ndiaye laa tudd bàjjanu gox Touba Xayra hôpital de santé bu Serigne Mourou Boussa Dieng kon quartier bi soxla nañ ndox lool su ma fekkee ñuy jooy ndox war naa cee wax loolu sama wàll la di présidente Sebos ci laa bokk kon war na maa leen a jooyal bu baax a baax ndax xale yi sonn nañu jeeg boo ci gis rek fi ne na mu rafete woon mënuma la koo wax wàññiku na ndax ñàkkum ndox ku ci sa jëkkër daan jox 10 000 tey 5 000 la lay jox dépasse xaaj ba dagg na ko jëndale la comme ndox nañ leen dimbali forage bi yàqu na nañu ko defar dem naa ba ca Baye Khadim Diouf mi nga xam ne moo nekk délégué de quartier bi ma laaj ko ñàkkum ndox gi lan moo ko waral mu ne ma forage bi moo yàqu ñu ngi ci nañ ñu dimbali autorité yi nga xam ne ñoo ko nekk ci dëkk bi ak ñi politicien nañu booloo defar ndoxum Touba mi waaw mboolem ñi fi politique bu kenn ku ne cofal bañ koo def ci sa biir def ko ci ndox mi dëkk bi am ndox waaw ñëpp sonn nañu tey de sanguma maa ngi ba ma suba ba tey maa ngi sangu ba ak ndox amuñu ma ne la kañ nañu bañ a am ndox korite ba tey ñoo ngi ci rootaan yàlla xam na ne kar mun korite ba lay rek laala ne ñaari yoon lañ ci ala na suba ba tey booba ba tey amuñu ndox dañuy root nañ ba bëgg a dee jënd nañoo jënd ba bëgg a dee dem nañ Touba ca kanam bindu nañu booba tey andi luñ ñu am ndox koñ bi ñëpp a ngi bëgg a dee moom oto yi nga jënd moom da ngay jënd moom boo amul doo jëndee ndox moom doo am ndox waaw sonn nañu nag koñ bi sonn nañu dimbali leen ngir yàlla ndax ñu am ndox waaw. ñaari yoon lañ ciy sangu semaine bi ñaari yoon lañ ciy sangu yaa ngi ni amuñu ndox buñ ko raxasee sax pour firi ko sama doom ngi nii boobu baa ngi nii daa pënd ba bëgg a dee sama doom mi ngi nii boobu baa ngi nii pënd la def ba bëgg a dee aw ma sa ndox bu ma ko raxasee pour mu leetu maa ngi nii sama bopp bi bu ma ko ubbi woon fii nit ñi dañuy daw ñaari yoon laay sangu ci semaine bi ñaari yoon ak sama borom kër oto bu nekk 30 000
waa ndax siwoom ndox bi su ma ko rootee naa sang sama ñaar doom sang sama bopp jim tee raxas douche ba xam nga loolu dafa metti boo xëyee ñaari paan ndox di nga ko wëri fii ba gaara su Dakar dafa metti bëgg cee togg bëgg cee raxas gis nga ne ma gàtt damaa root ba gën a gàtt ma ne ñun koor ga ba ñu woree ak léegi amuñu am ndox saa yu ñu xëyee bidong yi la ñuy gàddu julleetuñu fajar waxtu ndax wutum ndox ndax saa yoo demee di wëri ndox boo yeexee fu la fa bët setee dootoo amum ndox di nga fekk nit ña njëkkante ndox ma ba dem kenn amutum ndox 5 heures la ñuy yeew di dem di wëri am ndox ku ñu dimbale ci ndox nag ñu jël ñoo ngi woo autorité yëpp ñoo ngi woo waa Touba ca kanam ñoo ngi woo waa effort la xawma effort ñoo ngi leen di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn la ñu bàyyiwul dégg nga ñoo ngi woo waa Maawu Rahmati ñun kay dañuy génn di wër rek fu ñu xam ne fu ñu fa demee amum ndox ñu génn wëri ko xamuñu fenn fuñ koy te mënuñoo xam lan moo tax ndox mi ñëwul bu ñu waxee ñu ne forage bi moo yàqu forage bee yàqu boobu ba léegi dafa yàgg dégg nga ñoo ngi woo ñëpp nag am nay jamono ci kanam sax ñu ngi doon wax ndoxum naka déedéet du Maawu Rahmati de ndimbal ndoxum Touba loolu sax ñun dañ ci daan participer dégg nga xayra nag moom ku ñu dimbali ñu jël buñ ko delloo si waatoon sax ko defente ne ñun ñu di ca participer benn autorité ñëw fi gisuñu kenn dañuy laajte bu ñu laajtee nii rek ñu ne ndox mi amul forage moo yàqu te forage bee yàqu forage bu yàqu xanaa des na ko defar ñun kay dañ koy dégg nii rek bàjjanu gox bi demoon na fi ci délégué bi ba mu ko waxee Baye Xaadim Jóg mu ne ko forage moo yàqu forage bu yàqu nag xanaa boobu ba léegi war nañ koo mën a defar ndax ati at am na ñoo xamante ne ay at a ngi nii daaw ba ren amuñu ndox ñun sax tane na ñun bi ñu waree léegi lañ ñàkk ndox waaye am na ñoo xam ne daaw ba ren amuñu ndox loolu nag dafa metti suñu xale yi jàngeetuñu waxtu ñun ñii ci suñu bopp suñu liggéey amatul waxtu dégg nga ndax nit mënoo def dara te amoo ndox lenn lu nekk mën nga koo ñàkk débrouiller ba mu def ndox moom boo ko amul moom mënoo def dara ñoo ngi woo ñëpp nag diñ sàkku ndimbal ngir yàlla te yàlla rek tax ngir jëmmi Serigne Touba ñëpp sonn nañ comme ni ko ñi fi jaar rek ni ñu ko waxee rek dañoo root ba xoox root nañ ba sonn xaaju guddi 1 heure du matin 2 heures du matin la ñuy rang benn robinet bu gàtt bu nekk fee dañ fay toog ñun jigéen ñi kese ba nga xam ne xaj yi sax dañuy mbaw fi ñu toog barki yàlla xaj yi sax dañuy mbaw ñun jigéen kese ñoo fay toog di root nañ ba sonn fii nag seetlu nañ tamit xaw ma genre pompe la xaw ma genre kii wan bu nekk fee nee nañ marché Ocass la jëm ñun keroog bañ ko gasee def ko fii ba pare ñun booba lañ gëj a am ndox ma nga dee mi ngi ci buntu place bee waaw booba tey nag suñu robinet xelleetu wan yi léegi ñemeetuñoo raxas suñu baaj léegi ndox mi ñuy yitteewoo mi ñuy jëfandikoo sellatul ndax dañoo ragal a raxas suñu baaj yi foog nga ne boo ko raxasee sax dootoo am ndox dañuy bàyyi noonu rek muy xel yi mi ngi takk ndax boo léegi am wallax njaan ak yëpp lépp ndax ñàkkum ndox mi dong nag xamuñu dara xale yi ñuy pesé fii di peese ñoom ñëpp a xiiboon fi mu ne ndax ñàkkum ndox mi xam nga ndox mooy nit dara sellatul waaw ñu ngi ñaan na autorité yi bu baax ñu jàppale ñu ndax roon nañ ba sonn suñu borom kër yi tamit sonn nañ wax dëgg lu ñu am jëndee nañ ko ndox mais oto ndox 3 fan lay am mu jeex ndax ndoxu jaboon moom sakkanu mi ngi noonu di daw dépense di daw ndox moom xam nga ne loolu metti na lool léegi nag nañu jàppale nag sonn li ñuy di wax rek laay wax ñun xool dañoo root ba feebar barke Serigne Fall dañoo root ba feebar yéen da ngay feebar doo yor say birong doo am ku la ko yóbbul xam nga ne metti na da ngay mujj obligé jël ab sareet teg ko ci boo dikkee dukkat boo delluwaatee hôpital bu ndikkee ñu la sa feebar ni mel metti na wala kii na ndax ñàkkum ndox mi dong nag moo ko waral sonn nañ tàyyi nañ barke Serigne Fall te mënuñoo wax waaw sonn nañ tàyyi nañ waaw fi dool boo feebaree xam nga ne mos di dem ak dikk ngay nekk ci rotaay mi boo duyee say birong doo am ku la ko yóbbul xam nga ne metti na waaw